أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a sell gën a matale te muy nuyoo bi lislaam gannaaw loolu ñu dikkaat ak yéen ba tey ci yóbbalu màggalu Mbàkke Kajoor tey nag di tombeek suñu juróom-benneelu jotaay bi ñu dëkk indil leen dénkaan bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Amine Bara defoon na ko jëmale ko ci mbooleem murid yi buñ nee murid yi nag mooy képp koo xam ne yaa ngi namm wala ngay bëgg ngërëmal yàlla sunu borom subhanahu wa taala ndénkaan bi nag fii la tàmbalee bismillahi arrahmani arrahim wa usalli wa usallimu ala nabiyihi alkarim fa minni ila jamici almuridina walmuridat tayaqanu jamican bi anni amartukum bilijtihaadi fi alsalawati alxams والنوافل وقراءة القرآن كما هو عادة أولاد المسلمين مع ملازمة التأدب وحسن الظن وامسكوا نفوسكم وأهاليكم وتأدبوا مع رؤوس أهل الأرض وموافقتهم واجتنبوا مخالفتهم في أي أمر ما واجتنبوا كل ما يؤدي إلى تزلزل أو فساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها Cheikh Mouhamadou Amine Bara Mbacké dafay wax ne gannaaw bi ma tuddee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam delluy nuyoo lii ab ndénkaan la bu jóge ci man jëm ci mbooleem murid yu góor yi ak yu jigéen yi na leen wóor yéen ñépp ne digal naa leen ngeen farlu ci waxtu yu juróomi ak ci naafile yi ak jàng alquran comme ni mu nekkee aada yi doomu jullit yu baax yi te ngeen ànd ak ay teggin ak rafet njort te ngeen fonk seen bopp fonk leen seen bopp ak seeni mbokk te ngeen am ay teggin ci seen digganteeg ñi leen jiite te ngeen dëppoo ak ñoom te ngeen wattandiku di wuute ak ñoom ci mbir mu mën a doon wattandiku it lépp luy waral fitna ak yàq ci kaw suuf ndax yàlla bëggul ko yàq ku def lu baax sa bopp ku def lu bon it sa bopp lu waay def boppam kon foofu lañuy yem ak yéen ci yóbbalu màggalu Mbàkke Kajoor ci jotaayu tay bi tombeek jotaayu juróom-benneel bi di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen jotaay insha allahu rabbi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf